الحمد لله الكريم على استقامي بفروض وسنن الحمد لله الكريم سلمنا على استقامي ak sa baay. waaw yaa doon waaw nga tënk baax. waaw sant na baax de. waaw maa koy indi. maa koy indi. waaye mu ngay tënk waaw sant na baax kay. waaw. bëgg naa ñëw siyaar sax waaye ndax xam naa bis bi day xat moo tax. waaw naa bàyyi mën ngaa bàyyi bis bi jàll. waaw moo gën. waaw. moo gën. waaw am na ku ma indi aw nag fii nii moom moo la ko jox. waaw muy Serigne Diop doom nga Diop bee. waaw ma ne ko boo demee ne ko ni ci xaalis bi am. waaw daa ko kese kenn mënu ko lekk. waaw ci boole xaalis. waaw. incha allah. incha allah dina àgg ci noppam. yéen sam yàlla. ñoo ngi koy sant ñoo ngi koy gërëm. waaw ñoo ngi koy ñaan nag yàlla nag. waaw waaye nag lii ma wax. waaw mooy tax ñaan gi nangu. xaalis la ci ànd. xaalis la nu bëgg nañ. waaw ndax lu dox xaalis moo ko doxal. kon nag na ciy boole ab xaalis. waaw bu ci dee boole ab xaalis. dina fi yàgg. dina am xéewal. bu ma ci di boole nag xaw ma ci tus. waaw loolu rek la. jërëjëf incha allah kon. jërëjëf sant nañ leen yéen ñu koy gërëm nañ ñu leen di ñaanal yàlla yëpp. ngeen gën koo mën rek. ñu gën koo mën ngeen gën koo mën. sant nañ ko bu baax nag gërëm nañ ko. ndax nit moom lu ma la jox ci wërsëgam lu mu ñëw jër ka xeet ndax waa yor na lu bari te nu mu jaa defal kenn dara kon si la jox wërsëgam bu sañoon li sëñ Cheikh Mbacke wax rek dafa wax ni teraanga dara mutu caa xeet ñu ne ko ndax lan mu ni teral ak toroxal yooyu yaar lu ci waay def lu ne daa def da dooleem toll woon waaye yéeneem ëppal na ko bu la nit yéenee ba jox la dërëm bu sañeen million lay doon bu la nit meree bu dóor la yar bu sañeen ab kër tuus lay doon moo tax sëñ Cheikh Fatma nit teral ak toroxal kenn wuri cee xeet dara loolu la ci waay def daa def la dooleem toll woon waaye yéeneem ëpp na ko waaye bu ngeen demee nii la ko ne ci xaalis bi incha allah. amiin amiin yaa rabbal man àddee ji lañ doon indi. ah ci sëñ bi jóge sëñ alhamdulilah. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إليك وجهت الكلاء والشكر والحمد والرضا معا والسكرى لك بلا شكاية شكور يا خير هادي الناس عن شكور صليت بتسليم عني سرمدا على النبي والرسول معا أحمدا غافر لغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما mbokki julliti mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyu bi gën a sell nuyu bi gën a rafet gën a matale ci diggante jullit ak mbokkam ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax ñoo ngi leen di baal àqit bu baax te di leen ko baal ñoo ngi leen di ñaanal tawfeex suñu borom tabaraka wa taala defal leen ko ñoo ngi koy sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu ko
ñoo ngi nuyu di siyaar képp ku nekk ci jotaay bi di bég di kontaan bu baax a baax ci seen pasteef ak seen yittewoo lu baax te yàlla rek tax dañuy santaat suñu borom tabaaraka wa taala bu baax a baax yokku ca lañ ko santoon ndax ku fi ñëw daaw ñëw fi ren da ngay xam ni yokkute am na. kàddu yi ñu yëkkati nag mi ngi jóge ci suñu jëwrin suñu sëriñ suñu wasila Cheikh Moustapha mi toog di ko jëmale ci jëwrinam sëriñ Modou Diouf général mu sëriñ Touba Diouf ak yéen taalibe yi nga xam ni yéen a ko ànd ak ñoom mu jëm ci teraanga yi nga xam ni yéen a ngi koy def ci bis bi li jiitu bis bi ak ci bis bi ak bu bis bi weesoo mu ni lépp gis na ko mi ngi ciy def ak cant di leen ko seedeel ngeen àggaleel ko Serigne Modou Diouf cant gi nag lii mooy li nga xam ne gis ngeen ko waaye am na lu ko jiitu ndax yónnee na fi aw nag boo xam ni ci bokk na ci li nga xam ne ci lañ ko defaree delluwaat indiwaat teraanga yu rëy yu yónnee waat ko Serigne Moustapha mi kon mi ngi yëg leen di leen xamal ne gis na ko te mi ngi ci am mbégte mi ngi ci am kontaante bu baax a baax a baax a baax mi ngi wax ni su ngeen demee ngeen jàllaleel ñu ko sëñ bi xamal ko ni ko teraanga yi agsi na mais teewul yéen ñi nga xam ne yéen a ko dox indi ko fi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax ndax yàgg ngeen ko def ay ati at yéen a ngi ñëw di ñu fi fekk di indi teraanga yu mel nii di leen ko defal dëgg la dañ leen di ñaanal ñoom ñu yàgg fi lool te wér waaye yéen it dañ leen di ñaanal ngeen yàgg fi lool te wér te man ko def at bu jot bu ngeen yokk ba yàlla def lépp lu ngeen namm ci kër gi suñu borom tabaaraka wa taala yombale leen ko li mu wax ci ay kàddu cant yëpp mënuñu koo jàllale dafa fekk ni jotaay bi moo xat waaye mi ngi gërëm di sant di ñaan yàlla yokk ñu defal ñu tawfeex insha allahu taala bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. macha allah macha allah jërëjëf amiin yal na leen ko yàgg yónni yal na leen ko yàgg dox yal na leen ci daje ngërëmul sëriñ bi amiin daje ngërëmul sëriñ Tuubaa ñëpp borom bis bi def ngeen lu mat a def ku ko mat a defal lépp lu ci waay def rek sëriñ daanu ko defal waaye lu ci waay def sëriñ Tuubaa nga ko defal waaye lu ci waay def borom daanu ko defal yal nañ ci daje seen gërëm ñoom ñëpp rek amiin barke sëriñ Tuubaa amiin barke borom daaru barke sëriñ daaru sëriñ amiin barke sëriñ Tuubaa amiin barke sëriñ Tuubaa وكمل كل ما نحن آمين بس آمين يا رب آمين بس متخيل من بركة comme que yaa ngi fi sëñ Maam Mor a ngi fi yow kàddu moom mën ngeen ko féetewoo. salaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di nuyu sëñ Touba ñoo leen nuyu nuyoo bu gëngaat tedd am nuyoo du nuyu sëñ sang mi nga xam ne moo jiite délégation bi di ñaan suñu borom defal leen tawfiq ak taysir di am mbégte ak kontaan bu baax a baax ci tànk yi nga xam ne sëñ Mourou moo leen ko yónni ñu teraanga joo xam te da koo baaxoo di ko defal mbooleem mbokkam yi surtout rakkam yi ak waajuram yëpp ci dëkk bi te loolu moom nee leen ko ñoo ngi ci sant bu baax a baax di am mbégte ak kontaante ndax jëkk koo def tey màggal ku jot nii lay def wax dëgg yàlla jamono bi fi sëñ Mourou nekk woon ba tey teraangaam dëkkul ci kër gi wax dëgg yàlla lii day yéene ni wala day wane ni su manoon mboolem teraanga ñu def ci kër gi yëpp ci màggal gi mu def ko waaye nag da ciy feeñal pas-pasam ak yéeneem nee ko suñu xol seet na ci guy suñu xel dal na ci njort rafet na yaakaar yi gën naa doolee ko waaw di ko wax ne daal wax dëgg yàlla fa tabaarkalla ñoo ngi koy sant cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam ndax nu mu taxawoo woon sëñ Mourou wala nu ko sëñ Mourou taxawoo woon taxawee na ko Baye Sidi yooyu am nañ ci yëg bu baax a baax a baax ndax lii lay wane ni rakkam la te rakk woon na ko bàyyi na ko xel
ànd naa ak moom màggal gi ba mboolem bi teraanga joo xam ne ñëw na ci këram bu sañoon bokk ak moom kon nee na ko suñu xol sedd na ci moom guy suñu xel dal na suñu jot itam rafet na te am na yëg-yëg bu baax ni nii mu defal Baye Cissé tey moom la defal Baye mi ne ci dëkk bi ak mboolem buntu kër rakka mi ne ci dëkk bi yëpp loolu nag yal na yàlla gën koo saxal te yàggal ko te dolli ko wér ci barkab Seexul Xadim ba lu mu yéene ci dëkku maamam bi suñu borom defal ko kattan defal ko man-man defal ko xéewal ba mu def lu ko ëpp ci barkab Seexul Xadim suñu xol sedd na guy suñu xel dal na jërëjëf jëf ñoo ngi leen di nuyu bu baax ñoo ngi leen di ziyaara ci turu Serigne Abdourahmane di suñu kilifa di suñu Serigne di leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen jaajëfal ci taxawaay yi nga xam ni su fekkee dëgg rek laay wax mën naa koo seere te yàlla rek tax waaye booy seere te yàlla tax nag di ko defee ci ndigal day ëpp solo. alhamdulillah. la in shakartum la azidannakum suñ digg ak yéen ak cantante rek lay doon. wet gi leen féete te mënalu leen ko seen bopp ak cant war na faa jóge jëm si ci ñun. wet gi ngeen féete te mënaluñ ko suñ bopp waxtu wu ne suñ kaddu waru cee noppi te suñ borom kat moo digge ni ñooñu ñaar ku ci sant rek ma dollil la ca wet dina féete ay at a ngi nii waxtu wu nekk ngeen jël seeni teraanga andi yéen mbooloo mi andil ko Serigne Abdourahmane dama fekk ma di fi yëkkatee kaddu waaye wóor na ma ni bunti kër yi Serigne Darou Seynabou yi ci dëkk bi yëpp bunti kër gu ne da ngeen fa dugg ak seen teraanga ak seen jëmm yi te it ci seen ndigali kilifa ngeen koy def kon faw rek bu ngeen ñëwee ci Sëñ Abdou mu sàkku ci man ñu yëkkati kaddu cant faw rek ñu yëkkati kaddu cant googu kon Sëñ Abdou nee na mi ngi sant mi ngi bég mi ngi sagu mi ngi siggi mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Darou Seynabou mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Mor Diouf Jatti jëf ji ngeen yàgg ko fee andi te sun borom nangu ko te mu jural leen barke yéen ñi ko ànd ñëpp yéen ñi teew ak ñi teewut ci barkeb Serigne Touba nee na cant googu nag da koo jaarale ci yéen waaye mi ngi jëm ci seen buntu ci Serigne Mor Diouf Jatti moom nga xam ni yéen a jël seeni alal def ko muy addiya muy seen buntu ngeen andi ko fi moom mu gis ni ay kilifaam a ngi ci dëkk bi te kenn ku ne la ñuy def teraanga ci sa kër moom la war xam gum xam ne moom la war tax teraanga yi ñëw fa moom mu def ko ay cër buntu kër gu ne mu dugal fa cër ngir wan la ni su ma mënoon lépp def ko. Masha Allah. kon cant gi ci seen kilifa googee la ko jiitale ci la jëm da ngeen di ay jëmmam ndax moo leen yónni tax mu teg ko ci seen loxo mu jëm fa moom ndax buntu kër gu ne la fa war lépp suñu borom def na ko fa kon bu ko neexoon téye ko waaye moom dafa jàpp ni rek buntu kër gu ne la fa war moo ko war a def looloo tax la mu yellale këru boppam mu yellale ko kër yi way juróom yëpp
kon yal na ngeen ko fi yàgg indi. amiin ak sëñ Tuubaa. te yàgg ko fee fekk. amiin te sun borom nangu jëf yëpp. amiin ak sëñ na ci seen xel dal ndax. di ngeen di jébbale seen jëf ji la Serigne Sidi teew. alhamdulilah di am kum doon ci kër sëñ Mor Diouf Diatty. am kum doon ci kër Serigne Darou Seynabou. waaye am kum doon nag ci kër sëñ Abdourahmane Diouf kii. ñetti cër yëpp nag. seen jotaay bi te fekke ko. alhamdulilah waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ko jëf. andi ko. mu def ko ay cër séddale leen ko. maa ngi leen di dénk ni. taalibe bi ak cofee la koy may baatin. liggéey koy may barke muy sultaan yi. addiya ak siyaara jee koy dolli. noorul wilaayati ba leer ngay jolli. kon ku bëgg lii da ngay def lii. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. dañ ko dolli ñaan rek man leneen lu ëpp li wax ni ñu indi la addiya waaw moo ñaanal boppam alhamdulilah waaw nag ku def lu baax yàlla fay na lu baax te ñun soxaru bi ñaanuñu sant nañ yàlla te ngeen daan wax at ma jot bu ngeen ñëwee rek daa leen di waxaat ba léegi moo ñaanal boppam ndax daa jaar fi mu war a jaar tege ci yoonu yoon yi nag ku ci tege àgg ci dëkk bi waaw waaw loolu kon waaw sëñ bi nga def cuun yàlla ndax li ma leen bu ma ci gisaan leneen it daay noppi ndax maa moom saabu waaye nag li ma gisit ci lu baax man sañ naa koo wax ndax soxoruma lu baax laa xam ci moom wax dëgg yàlla am jàmm safak ñëpp waaw man loolu laa gis mu koy dund ci réew mi dama leen daa wax itam kër sëñ Mor Diatty gi itam da cee taxaw ba fi mu toll kenn yóbbunu nag waaw ku am nag doom ju mel noonu man laa taxaw da nga koy ñaanal rek waaw ndax am na ñeneen ñu mel ni ñoom xëy na buñ nekkan fi mu ne duñ joxe noonu kon dañ koy sant ñaanal ko suñ Tuubaa Juuf mu baax ma wax dëgg ba mu fi nekkee daa bon ñëpp li may wax itam yàlla rek a tax may wax daa ma wax ne Moustapha saa boo amee soxla nag ma ko wax waaye nag man maa ko ñeewante ndax ko nga xam ne ñëpp da laa wut si waaye kii ñëw la ba li nga dara woo war a defal say doom sax te loo ko def wax dëgg yàlla daal moo tax man naa jéem a góorgóorlu rek waaye ko am yéen ak pas-pas la bu mu la séen moom jàmm ji moom Sëñ Tuubaa moom ngay jëkk a gis te jàmm rek mooy doomu aadama moo du muy itam foo ko gis jàmm ji kanam gi rek waaw loolu la ko ñëpp yëngee nag waaw te muy itam maanaam bu ko neexan am ay sato waaye dafa yor yoon wi teg ko ci liggéey Sëñ Mor Diatty bi waaw ne lu fa waaye dem rek moo la ko dàq waaw waaye nag dafa fab lépp delloo ko ci liggéey maamam bi rek xam ne moom lay liggéeyal way juróom kon loolu dañ koy sant ñaanal ko ci waaw ndax Sëñ Mor Diatty la ko liggéeyal waaye njaboot gi la ko liggéeyal waaw kon yal na ko fa yàlla yàggal te wéral ko ñu yàgg a jiitu mu topp suñu ginnaaw di ñu liggéeyal waaw ñu ànd ko rek waaw yéen ñi itam sama borom dëgëral seenu taxawaay waaw ba li ngeen bëgg ci lu baax lépp ngeen def ko waaw dëkk bi koo gis xam ni ni mu mel wax dëgg taalibe yee kon taalibe yi dañoo mat a sant waaw foo gee fu dem dara nga fay te lépp a ngi dox waaw ñun nag fekkente ni maanaam waajuram daa jëkk a toog maanaam ni ko càññi yanu ba mu fa bàyyee doomam itam ñu yanu ko dara loolu suuf waaw kon dañ koy ñaanal nekk sëñ bi de moom nee na sant na la gërëm na la ñaanal naa ko ngir itam nag lu baax li muy def ci kër Sëñ Mor Diatty donte man sax ak subvention man it man sant naa ko ci ñaanal naa ko ndax man ku ma gis ngay def lu baax man ma gërëm la waaw boo ma defal woon dara ba ma sant defee lu baax man dinaa ko sant dinaa la sant ñaanal la waaw waxantuma laa nag li mu am ci wërsëgam ñu ci yëkkati di ko teral di ci teral jaamu yàlla waaw xoolul kenn lu mu am ak lu mu ñàkk moom daal li mu ko war moom mi ngi ci rek te kenn ku ne am na loo yor waaw waaye nag moom xoolul lool waaw na Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa jóge bi mu fi nekkee dafa teral ay baayam uuf rakk yeeg donga yi loolu la fi nekkee woon wax dëgg yàlla ndax sama baay nee na bu sëñ Daaru demee bay bëgg a wuy ji boromam ci hôpital principal dafa woo sama baay
sëñ Touba Diouf ak rakk ya fa nekkan ak yenn ci magi taalibe ya ni ko Ceerno ni ko Alaaji mu naa mun ko njaboot gaa ngi noonu waaw daani ko sëñ Touba mu naa mun ko Alaaji Ceerno mooy seen baay waaw sëñ Mamoor mooy seen mag sëñ Siya Joor mooy seen mag waaye seen magum taalibe la mu leen wéttali daani ko Touba toppal sa ginnaaw ak bay Alaaji rakk yëpp nañ topp sa ginnaaw ak taalibe yi kenn amu ko waaw daani ko Touba man ko na ngeen boole seen bopp nekk benn su ngeen ko defee li ngeen bëgg da ngeen ko am su ngeen ko defee kenn du leen mënal dara loolu nag man damaa gis sama baay def ko sëñ Touba def ko boole gam leen boole woon waaw ndax sama baay nee na bu sëriñ Touba Diouf ñibbisee képp ku doon wëla réew baayam jàpp naa ca loxoom ba teg ko ca loxoom ba ca Alaaji Matar Sow Ndiaye ca tey ba daal ni mag sëñ Deeru ñoo bokk bàyyi ak mag sëñ Deeru maa doonoon loxoom alu di lay mel di rakkam moom jaamo yónni bi gaa yi ñibbi réew mépp xam nañu bi ma làqoo su ma doon wuti tool bi taal oto dugg ci réew mi mbooloo mu bari topp waaye jomb naa man sëñ Deeru dem bàyyi mag Touba Diouf may dugg ci réew mi mel ni koy xëccee tool bi waaw ci lu wér lii sëñ bee ko wax dégg nga sëñ Touba nag mission bi ko fi bàyyam bàyyil lépp lu ci mos a jëf toog na fii loolu dañ ko fekkee moom du ma wax lu ma xamul làmb addee ju baax jox ko sama baay ko ne xam na ne moom bu dee xiiwal damul teraanga amoon na ko moom waaw te góor mosu ko yëpp te ñu xam ne dund siyaare ko fokk ma xam waxtaan moom ni ko sëñ bi de dañoo bëgg na def nangam ak nangam sama baay xool la ca rafet mu wax ko mu ànd caag mu ñu defal waaw gàmmug Daaru bi ñu ko fi bëggee toxal am ñu ko ni wuteetunu Daaru dara nañu defee lépp sëñ Touba sama baay de ko ne Touba mën ko Mbàkke mën ko njaboot gi bu ñu la jumloo sa bisub baay bi doy na fekk xam nga ne bisub ko moom doy na de salaam waaw daa ne gàmm sëñ Mor ji jottee même naat la ko fi indi woon da ko doon léemoo dëkk bi te sa déwén sa da koo delloo ab gone laa de waaye lii ma la wax boo waree fii doo gis ko la ko fi wax waaw damaa toogan fi mag nag mooy xel ci man rek waaw ma xam lépp waaw da ko doon léemoo dëkk bi ca déwén sa da koo dellu daal ni suñ Deeru moo nag magam jëmm la daal ni ko Touba man ko man mu Cerno Birahim de guddi gàmmu Deeru man Deeru laay fanaan ku ma topp ma dem ku ma tëru la suñ Touba ni ko boo jiitoo ma topp ci yow waaw maa ca dolli samay wax nag ñu tëgg ak ëpp yo bu ñu demee leen kenn defatu fa dara ku fi toog da ngay wéet doom sama bàyyi jiitoo wuti Deeru suñ Touba ji topp ku toog Daaru Salaam da ngay wéet da doo gis koo waxal waaw kon jërëjëf yal na yàlla fay na waaw keroog ngelaw bu bari la moo ñaari maago suñ Deeru bi keroog ngelaw fii naan fii ne électeur bi nekk bu ñax ba fii la ko ngelaw li kenn xamul ak seng méeg seex mbenn bee noonu la ko seng yenu kenn ba tey ci kenn xamul fu mu dal keroog moo ñaari bi màggal yoo xëy bi sëñ Deeru newee moo ñaari bi màggalam waaw loolu man maa ngi fii ci kër gi waaw ak sëñ Deeru ñoo ko bokk ndax li ko waral bi ñu sos màggal sëñ Deeru jëkk a dem waaye dañoo bokk dat bi bokk weer wi bokk bis bi fukki waxtu ak benn la ñu rawante waaw muy guddeeg bëccëg ni ñu rawante ci magal waaw lépp ñoo ko bokk moo tax bis bii ci la ñuy màggal suñu baay ñun fukki guddi yi bu ñëwee fee ca jumaa ji la ñuy daje Moodu Mbeen mais woote ma woote fii la ñuy taal xiiwal ñu taali xiiwal fee ñu wàcce sëñ Deeru wàcce sama baay ndax ñoo bokk benn bis bi dat bi màggal gi ñëw na ànd ko bu du woon looloo ne Moodu na koy ndoy def la ñuy def sama baay am nag làng bu ñu wootee ñëpp wuy sin waaye sëñ Touba ji moo ne nañ ko boole yàllaa ko boole lu yàlla boole nag kenn du ko teqale na ànd nun nag mu doon taalibe sëñ Touba rek nun doon def lu nu am ci sunu poos waaxu ba ci bi bëgg koo jox mu defar mu ni déedéet Moustapha yóbbu ko boo demee ngeen taal ko foofa def ko xiiwal la waaw bu ngeen paree ngeen tibb ci añ bi ak tanga ca café gi indi fi wàccakat yi ñoo xiiwlu rek la ca des nag ñu tasaare ko foofu moo nu ko digal waaw ndax sama baay moom danoon tàntu sëñ Deeru mooy saab tànt bàyyi biram sos ko fi mën ko ba ngeen ko fi sosee fi laa leen di wàcc waaye daa xamal ni tànt yi benn lay doon tàntu sëñ Deeru nga ne tàntu Cerno Birahim mi ngi waaw na ngeen góorgóorlu rek te xàmmee te xam ni lépp lu baax la waaw man sëñ Deeru kii sëñ Touba Diouf ak Alaaji Ceerno ak sëñ Deeru ñoom takk nañ la ñu takk ba yóbbu nañ waaw
waaw Alaaji Ceerno sëñ Dëru sëñ Tuubaa bu ñu fekkee sëñ Dëru yi mën a xëyam duñ sëgg duñ logg-loggal ndax ndénkaan lañ leen joxal ñoom matala nañ kon ñun ñu fi des nañu góorgóorlu rek ñun muy di suñ dooma duñu géwalam woyaanuñ ko waaw waaye nag buñ gisee ci moom lu baax den ko wax ndax ñun iñaanuñu yow mi bu ma la séenoon ci avion ngay naaw sab xol day sedd waaw ndax man tumuraankeewum maa ngi sant yàlla bu baax jërë ngeen jëf jërëjëf yàlla taxawaay yàlla yàlla guddal fan amiin amiin kàddu yi rafet na amiin amiin mucc gaa ànd ak xéwal ko ak wér jaamu yàlla sant seen tuwaay di leen sant di sant sëñ bi bu baax a baax jëf ji ndax ni ma ko waxoon daaw rek kenn ku ci nekk loolu li nga war a xàññee ci yow ci bis bi te bis bi ñoo ko bokk kenn ku ne rek li nga war a xàññee ci yow ci bis bi ndax am nga dañ ñoo ko mën a jox waaye ne lépp cëral ak keneen ak yeneen ci kii moo war a ba def kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom dina doon def bu baax doon ko yàgg ci kanam njaboot bi moom njaboot bi ànd ak yëpp di ko liggéey waaye dana ko teranga ji nga xam ne moom la mën a def ndax teranga du tuuti teranga du tuuti donte benn bitéelu ndox la nga jox ko nit te yàlla tax teranga la te suñu borom moom xol lay fay kon nag yéene ak xol moo am solo te xam ne ni moom la ko defee kon dañuy sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom doon ko dégg yàlla ko kanam njaboot bi te li mu yéene ay baayam yéene ko ay magam ak i rakkam suñu borom may personne ba mën koo àggale ak tali yi ñu ko àndal yëpp waaw su ma xam seet na bii bis yi moom li ma waxee rek lépp man kenn ku ne mën koo xool sa bopp rek waaye nag boo defee lii yéene teral ak yéene def lu baax ci ay kilifaam moo tax ma def ko kon nag yàlla mi am ak fay yàlla ko fay ngeen di fay ñaan suñu borom fekk at yu bëree bëri at mi ñëw suñu borom gën a yokk xéwal ba kenn ku ne li nga yéene nga mën koo def ci wàllu suñu borom di ko ñaan taalib yëpp fi nga xam ne yëpp suñu fa seet na bii ndax war ma ak teranga ak joxe cër rek doon sëkk rawat na nag mu yëkkati ay xéwal di ko joxewaat kon loolu day firnde ni rek li mu yéene kawe na njottam waaye nag kenn ku ne li nga yéene moo tax la yàlla dafay te li nga jëfit moo tax ngay am kon yàlla nangu jëfi ak yéen yi te doole xew yu baax a baax soo ko daal seet na bu yi ci moom ñu koy ñaanal barke ak xéwal ak yàgg ak fan gudd bu baax a baax su ñaar taalibe yëpp di leen sant baax yéen jëf kontaan آمين برسين جوا آمين يا رب آمين برسين آمين يا رب آمين يا رب آمين برسين جوا آمين يا رب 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 alhamdulilah barke alhamdulilah waaw yoonu murid de moom noonu la rek maa ngi koy faral di waxtaanee mbokk teel bi mag ñi toppoon sëñ Touba ku ci ne defal naa la lu doy sëkk benn boole la ak say bokk sa njaboot loola dara mënu ko ëpp ñenn yaa ngi yeewoo Touba waaye seen bunta ngi fii loolu nag sëriñ bi taxawale woon ndax sëñ Mor di jëtt bi muy dem ci sëñ Touba booba moritu xaw naa wéet fii ci sowu jant waaye bokk di yëree sëriñ bi moo waral ñu teel a gisante ci bëtin
te ñu gisante si baytin itam mu daal di joxe boppam mu jëlee fa lam fa jëlee te ku tedd ki wax nañu bu Musaa di yeewee ci tërbiya yi mbooloo lay boole wala mu jox la lam la jox ni leen dem leen ci demal ci àll ba kenn ko ma fekk la ko ñu ko Mbàkke soo jant bi daa lëndëm dama leen a bëgg a xett ni boo liggéey la ko ne ko ñu delluwaat ca laxasaay ga mooy nekkatee mbooloo ba sëriñ bi woote leen jaaratee ñoom foofu mu ne ko laa la waxante rek soo jant dafa lëndëm dama leen xett boo liggéey mu ne kay delluwaat ca laxasaay ga ba muy ñetti yoon ci la ko mu ñu ne ko li nga doon laaj sa borom ba indi na ko waaye fii ma la teg ku jiwul ak yow ba liggéey sa mbir de su ko laaj ndax loolu rek am solo adduna nag yëngu na lool fi mu nekk nii pexe yi bari na lool waaye yëre sëñ bi adduna da ci amut wàll teraanga yi daa bëgg nu di tedd di ko jaamoo yàlla waaye leneen taxu koo jóg déedéet te sëñ bi moom ku ko yaakaar tamit dëgg ci yow man naa métti waaye day baax ndax lim am amoo ko ci mu neex ci mu métti la ko amee sëñ Mor nag daa wanoon àdduna ginnaaw ba njabootam itam foofu nga leen di xool moo cee mën a xam dara waaye boo leen xoolee ci àdduna doo leen gis ñii de biig bii julli gee lañ añ ñii kii sama doom ju góor ju mag ay rakk man ci kër gi li ngeen fi gis seenu ñaq la li ngeen fi gis mu taxaw fi ñoom ñii seenu ñaq te sëñ Tuubaa mi suñu yaakaar tey ëllëg léegi naa ñii la daan bokki kaamil bi ci tool Maam Mor Anta Sali te loolu cosaan la ci lislaam cosaan la ci yoonu murit waaye nag sëñ Touba ji de daana yéemu lool ci dongo yi nekk Touba ndax lu ne fekk na leen fi waaye nag ñu xam ne ne la ndax ki sédde def na lu ko mat tegu leen ko it fa ngeen ko war a teg noonu la it nag ndax àdduna fa nes na neexul yàggul waaye fa dara du doy boo légee ku la fàgguwaale xàllam teg ci sa tànk bi ndax suñ muru ci jetti net na mel ni boo mosaa jógee ngaay sant ci réew mi ba ëgg si ngaay sant Mbàkke ngaay la la fi addiyam ji fekk nga wàññi ko waat sëñ Mor bi ko wuutu danaa wax ginnaaw Mbàkke la sant sawu jant gépp benn teel bi ngeen fi amuy man toogal ci lal bi wax ko ma def ko nga wàññiku ba ma yoon ko dong yi boo ko def nga wàññiku waaye mayu ma kenn di wër ci réew mi duutu teel bi déedéet ndax jëriñ ji am jenn lay doon sëñ Diouf Abdou Karim Diouf yëpp la woon gën leen a taxaw te gën a góorgóorlu rek waaw ku liggéey añ añ moom liggéey da nga añ yëpp nag sant mënta weer sant waaw ndax mag ñi li ñu yoroon di ñàkk na ci bàyyi ak njaboot gi te nit amul lu lu jëmmam ginnaaw nit amul lu jëmmam te sëñ Touba maanaam borom Daaru Muxti mi suñu bunt ci moom daa wax ne boo nee sëñ Touba mën nga ciy teg ndax boo dee rakk maa la mag boo dee doom maa la jur boo dee toolu maa la jëkk jëbbu sëñ Touba ceer na waaw ki tëdd ci penc mi de fukki at ak juróom def loxo sëñ Touba fukki at ak juróom ginnaaw bu amee juróom-ñeenti at tàbbi ci loxo ceer ca derga booloo ma doon gër Daaru Muxti defaat fukki at ak juróom benn muy fanweeri at ak benn kon kooku jëlee dafa daal seen jëriñ jëlee dafa daal kon daal sant nañu gërëm nañu gën si bur jël jotal na ko cant ki nga xam ni yàlla na yàgg rek waaw taxaw ci liggéeyal
kilifa yi rek mag ñi rek seetlu buy ci yéen jërë ngeen jëf xalala wajati ba uftala naa ko la baat borom Tuuba barikalla dëgg la alhamdulilah tabaarakallah alhamdulilah ñu ngi sant bu baax a baax ñu leen di nuyu bu baax di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom yàggal ko fi lool di nuyu sëñ Xaadim Mbàkke moom borom Daaru Muxti waaye di nuyu kii suñu buntu ci ñaari kër yooyu mu sëñ Koso mu sëñ Moustapha di nuyu bu baax di ko ziare di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool di nuyu sëriñ Maam Thierno Khalifa sëñ Mor Diop Jett waaye di beral nuyoo ak cant sëriñ Mouhamadou Mbène mi nga xam ne moo tax toogaayu sëriñ Dara Seen bi di ko nuyu di ko ziare bu baax di ñaan suñu borom lépp lu ñuy séntu ci bis bi yàlla na suñu borom defal na kawe seen dox rek ci barke Cheikhul Khadim di am mbégte bu baax ci yónnent bi leen sëñ Modou Diouf rawal ni ci am mbégte bu baax di ko ñaanal moom it toogaay bi mu toog wutu bi way juróom yàlla na ko suñu borom yàggal lool te defal ko fa jàmm te defal ko fa salaam barke Cheikhul Khadim léegi ñu ngi leen di sant yéen bu baax a baax ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne taxaw ngeen ko te dara wëralu ko lu sàkku ci mbégtam sëriñ bi ñu leen ciy sant bu baax a baax a baax ndax képp ku taalibe bi yaakaar kër gi am ci kër sëñ Mat Jatti gi la wala kër sëñ Daaru Seynabu gi bi biñ jàppee bis ba léegi amatoo yenn yitte mbubb sax solo toog ngir bëgg bisu sëriñ bi jàpp waaye bëgg giñ bëgg bisu sëriñ bi jàpp daal yàlla na sëriñ bi defar suñuy mbir ñoom ci saahiran ak baatin ko Cheikhul Khadim ko fekk ay ati at ñu xaaram bi woon ñu santal ma sëñ Modou bu baax a baax inshallah ñu ngi koy ñaanal bu baax toogaay bi yàlla na yàgg yàlla na ko jigit baax a baax a baax yàlla ku baax la ko woyof laa biir la kon ñoo ko ci sant bu baax a baax a baax di ko ñaanal lépp lu mu bëgg a eggale jiw si tool yi si tam mu ànd ko ak rakkam yi ak Cheikhul Khadim damay faral di wax rek kër Sëñ Tuubaa ak kër Sëñ Mudu moom génn kër la nga xam ne ak buñ ko xam génn kër la li leen yàlla dële ñaari buntu kër yi jàkkaarloo jënd jëm lool jënd jëm ndax si jënd fat moom jënd yitte lu dul yitte Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa it amul jënd yitte lu dul jël na ko ñu déglu ko di ko déglu Sëñ Tuubaa yàlla boole wala ñu doon jënd jëm ñu doon jënd jëm jox ñu doylante woon lañ waaw seen nekk lépp ñu doylante woon kenn ku ne doyoon na sa bopp si mbir ba taxan na Sëñ Tuubaa bari woon na fu suñ daan dafa bari baatam dafa daan jiitu ci lu bëree bëri wax àggal nag sax di wax ni lépp luñ mën na ma jox suñ ma gisul buñ gisee suñ ma dinañ ko jox kon loolu ak boole ak yàlla wax ñi di ak njabootam yàlla na yàlla sàmm leen te aar leen te defal leen xéewal yaatu yaatu barke Cheikhul Khadim barke borom daal ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ngeen santal ma ko bu baax a baax santal ñu njaboot gépp rek sant leen bu baax jërë ngeen mu yàgg ko jot te ki borom bis bii tax mu di ko jot yal na ko nangu moom de moom xëy na lott na ci dara waaye yàlla mu lottu ci dara yàlla mi nga xam ne lottu ci dara nag yal na faj aajoom faj seen aajo tey de waaye bu ngi sant yàlla bu baax ndax amum sëriñ yomb na waaye am sëriñ boo xam ne foo ko tudd nga sëgg loolu moom yàlla mosal nañu tool bi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax waajuram wu de bu dellu si waatan du jëkk ak tool bi ko waajuram yi mbatale woon mi ngi ci ba def ko lu kawe jot incha allah alhamdulilah kon ñun de li ñu koy ñaanal ñun nu ko waxoon biig rek lépp lu mu tàmbali yàlla na ko àggale rek dara bañ koo topp ndax lii
tey jëkku ci wallaay te lii ci gën a tuuti ci li muy def lii tey jii jëkku ci te moo gën a tuuti ci li muy def waajuram yi ko fi bàyyi lan di mi ngi dox seen diggante ñoom li mu war a dox lépp moom la wàcce wax dëgg yàlla lu des de ñun ñu des waaye wàcce na moom wàcce na lépp kon nag ni ngeen ñu ko santal ñu koy sant di ko ñaanal barke Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti barke Sëriñ Modu Balla barke Sëriñ Amadu Tafa Absa barke Sëriñ Modu Detti barke Sëriñ Ndar seen kenn yàlla na yàlla faj ay aajoom faj seeni aajo yéen ñi nga xam ne nag lu mu man yéen a tax mu man ko yal na yàlla yombal ay xéwal ba lépp lu mu soxla ba tam du joxoon mukk na ma ko bëggee rek yàlla xéwalal leen kattanal leen ba ngeen man ndax alal kat dafa sax ci xol ñu xam ne alal dafa sax ci xol ak xol a koy joxe koo gis mu di ko yëkkat di koy def nit ñi yàlla jox na xol bu baax bu rafet te loolu rek mooy la am njëriñ kat waaye ak a baax ju dëkk ak yàlla na nga ju yàgg bu yàggee rek mu am la bëgg ñun de li nga koy ñaanal ci sunu xol lañ ko tibbee noonu lañ ko waxoon bii noonu lañ ko waxoon démb noonu lañ ko wax bu ëllëgee yàgg ci lool te wér ci kanam njaboot bi yàgg ci gannaawam am na ci rakk yi waajur yi doom yi seet yeeg ñëpp suñu borom a ko jiital ci seen kanam yal na ko kàttanal ba yan ba weef koy kaw kon nag xam na ni gone la di waaye xam na ni yan bi diis na waaye yàlla mi ko yan xam na ni dana ko kàttanal yàlla moom di yan mukk waatun bu ko yan am na ñoo xam ne bu ñu nekk ba jóge fi ku leen mënta wóotu doo leen wóotu te ñaar ñii nga xam ne seeni toogaay tam mu toogaay suñu daaru seeni bu toogaay suñu Tuubaa Juuf bu ko matee woon du fi toog mukk macha allah alhamdulilah te it man suñu sëriñ bu baax si am na Tafa Karim am na lu ma wax ci moom loolu sax daanaka jërul di wax waaye rek lu baax la lu baax na mu ñu si ko ñàkk wax bi ñu tàmbali liggéey kër Touba googu gii dama tëdd ba minuit xam naa boobu sax minuit tegal ma waaye suñu borom lu mu na ma dogal ak comme ko jaaral rek sama xel ni yar ci mi man ko sëñ Mourou am na lu ma waxan ñun naa ko waxal sëñ bi muy si dama noonu nag ma dem si sëñ bi tàggul nu ko laajal nu ko bis te sàkkul nu ko ñaan waaye mu tëdd fàtte ko te ñuy tegal sama xarit yar ma la gis ko saw daal loolu daal du ma tëdd mukk te gisuma maa nga xam ne way dem te mënu ma ko gis ba may àggee maam Moor ñoo ngi suñu jarbaat doomi maam Cuun la laa dajee ci buntu bi man ko man di mën naa bu guddi de moom fekk sëñ bi foofu na laf na moom ba bay waaj a tëdd waaye na tëddagul man ko ñun di wax dëgg yàlla damaa ñëw yoon bu guddi te sëñ bi laa soxla woon ndax naa ko mën waaw tëddagul man nga àgg de buntu yëpp laa fekk ñu nii loolu ak jàpp ni la wallaay ba ma demee wax ko ba noppi man ma amaale naa ci chance man ndax wóor na ma la ma wax ma ko yàlla bind alhamdulilah waaye lam ko wax moom tey naa jàpp tey jii tey naa jàpp moo tax man leen lu mu tàmbali ndax sëñ Moustapha di wax ji boobu te ñu wax lu jaay fenn boo demee ne ko na tàmbali te dana àggale lu ko man ndax gëm naan lu ko fitam may mu tàmbali ko dana àgg yeneen ko yàlla bàyyi la yàlla lu jot yi amul te bu ñu wax ba suba du jeex te yéene moom yéene rek lay mën a yal na yàlla fay leen yéen itam yéen yi yokk kenn ko na nga yokk sa bopp ba yëgal ko sa bopp nga xam ne yokk yàlla mën na ko yal na ko yàlla ndax li muy joxe ña nga xam ne dañuy taxaw di saw sax dañ ci jox leen doy kon taalibe yi nga xamante ne nag liggéeyal ko képp lañ bëgg yàlla nañ ci di jox lu doy sëkk waaw dañ jaamoo ko yàlla nag alal kat bari ñoo xam ne da leen di alak waaye yàlla nañ yàlla musal ci ñooñu alal bi lay alak mooy ñu jox la alal jaamoo woo ko yàlla xanaa di ko foye kon yàlla na leen jox duñ ko waññi ko di ko jaamoo kat yàlla yéen baax jërëjëf yàlla taxawaay bi amiin amiin آمين يا رب.
يا مالك الملك يا من جمع الخير ارحم جميع ولا آمين يا رب آمين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين وسلام آمين آمين متى خير آمين جرجف def na lu rafet def na ko nam ko daan defee yal na ko sunu borom nangu amiin barke sëñ Touba te fu ko denc na ko fa yàq ak amiin barke sëñ Touba barke sëñ amiin barke sëñ Touba moom ñeme ko àndal ñëpp amiin barke sëñ Touba santal ñu ko gërëmal ñu ko ci barke sëñ bi alhamdulilah macha allah jërëjëf jërë ngeen jëf taxawaay bi yàgg lool yàlla bàyyi la suñu kanam ak sëñ mag bi